waa asalaamaaleykum waa groupe bi man la Maodo Malick Baye bon man nag ñu baal ma parfois damay bëgg xam man oralité laa gëm quoi moo tax damay bëgg di wax au lieu may bind mais man dama bëggoon aussi vraiment ñun nous de la mouvance dans le débat politique surtout dans nos groupes qu'on relève un peu le débat xam nga tey kii daf doon wax ni Houphouët-Boigny daf doon wax ni la politique et la gestion même de l'État parfois c'est le réel avant d'être l'idéal. L'idéal serait que lépp aw yoon société bu normé ñu wax nit ñi ñuy dégg tey boo déggee lu ñaaw mu jaaxal la wala li nga jàpp ne dafa ñaaw loolu mooy l'idéal mais société bi moo am ay mutation yu yéeme te lii yëpp nag Serigne Touba Cheikhul Khadim daf ko wax daf ni woon éviter trop de parler du mal et du vice parce que quand le mal et le vice se généralisent ils se banalisent c'est juste pour wax ci lii ma gis ñu commencé ko dugal mu concerné Guy Marius Sagna ak kenn ku jigéen ñu ne daf ko ëmbal et tout te li ñu wax sax yaakaar naa ni xale bi doomu kilifa la te ci ni ñu waxee ma gisee ko dafa mel ni ndeyam ci ñun la bokk et tout d'abord nañu sóor ku jigéen ki ñaareel ba il faut ñu xam ne ñun dañuy politique comme dañuy politique nag li ñu intéressé ci politique du daayira du religion wutuñu ay taalibe ay électeurs la ñuy wax gaañ dama bëgg rek ñu taxaw tuuti dañu dem dafa am benn moment débat wu l'affaire de Ousmane Sonko là jóg ñu ne viol on a dit violeur c'est bien ñun ñi ñëpp à commencer par man bugguma woon mu gañ Sonko gagné Ziguinchor ñun ñëpp quand même parce que faruñu ànduñu ak moom suñu candidat la ñu amoon foofu ki nga wax ni violeur la wax ko lépp mu dem gagné moom nekk adversaire bi gën a coriace ki ñu gën a contre dem gagné ci région bi nga xamante ni suñu kilifa nga xamante ni moo yor réew mi président bokk na ci région yi mu gën a jàppale gën fa def des investissements nga ñëw Dakar ñu ne Barth les gens ont dit c'est un tueur c'est un assassin il est indiscipliné dafa réew machin truc il gagne avec un score historique man jusqu'à présent score bi daf may mettre sama nopp 95 000 voix de différence moi qui m'intéresse un peu ci décentralisation c'est pratiquement dafa mel ni ku la rawee 19 communes rurales li tax may évoquer loolu mooy ñun suñ bopp nag gars yi dañu war a xam léegi lan la dañu war a xam ni kon débat bi nekkatul ci niveau wu diw tux na naan na sàngara tux na yàmba wala def na lu ñaaw ci côté jigéen wala def na lu ñaaw ci côté góor et tout débat bi la ñu war a ñun relever beneen élément bi mooy man li ma gëm laay wax képp kuy xam ayibu nit di ko feeñalal du ñàkk bis sa ayib feeñ képp kuy am ayibu nit di ko nëbbal suñu borom xëy na mën na la koy nëbbal waxuma sax nag xutbawuma kenn mais franchement man quand je vois le débat là ñu teg ko sur la place publique bëgg ko indi teg ko te mu nekk ñaari nit ñu responsable def ko man li ma leen wax la man tey bu doon suma sago collectivité locale yëpp suñu candidat moo koy gagné bu doon suñu sago nguur gi ci suñu wax lay nekk ba faaw bu doon suñu sago benn opposant du fi falu mais nañu seet yeneen argument yu leen opposé ngir laahi taala bu dul argument bii te fondamentalement nag buñ caaxaan demee dëgg des en termes de morale nul n'est plus compétent que l'autre suñu borom rek mooy suturaal jaam yi waaw waxuma ci ko ci beneen niveau mais je voudrais vraiment j'ai mal je parle avec le cœur parce que j'ai mal que suñu groupe ñu nekk fii
ay kilifa nekk fii ay borom xam-xam yu nekk fii parce que man li ma gëm laay wax lépp man dama jàpp ni compétence yi gën a am doole ci bépp nag domaine ñi ngi biir Benno Bokk Yaakaar donc compétence yooyu ñu bàyyi fi débat yëpp bëgg deb ci débat wu moo ko piis moo ko yenu moo ko tëral fii moo ànd ak moom moo am ak moom doom moo mais attendez gars yi aussi xam nga ñun nag war nañ mën a wax leen quoi gars yi ngeen jégal ma franchement may jégalu ci kàddu yi mais bokk ci te bëgg mu baax rek moo tax man daal je pense que mën nañu indi yeneen débat sur les questions là lépp lu nga xamante ni dafa nekk ci wàllu moral wàllu mœurs wàllu sexe ñu tëj ko xam nga te indi débat yi ñu war a wax et sur lesquels franchement buñ koy wax ñun duñ ci gêné wu parce que bu ñuy wax ci yeneen points yi laa wax bien sûr duñ ci gêné wu parce que point yooyu bu dee liggéey bu dee taxaw réew mi def nañ ko ci am nañu perspective yu nga xamante ni war nañ ko mën a wax ngeen jégal ma ñëpp daal ngeen baal ma